asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Xoolko TV waaw ñu ñëw ak yéen ci xibaar bi nga xam ne moom moo am tey xibaar bi nga xam ne inquiété na Sénégal gi yëpp muy l'international sénégalais muy Sadio Mané mi nga xam ne mu ngi fubal fële na la ci Allemagne ci Bayern moom Sadio Mané tey dafa génn à la 20e minute parce que dafa blessé woon. mu nekk benn mbir moo xam ne jaaxal na sénégalais bu baax a baax parce que coupe du monde bi li ci des bëreetul 12 jours 13 jours moo ci des bu ñu gisee ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané bokk ci leader yi bu génnee blessé dinañu jaaxal waaw mais nee nañ daal kii nga xam ne mooy di Sadio Mané blessure bi nekkul blessure boo xam ne blessure bu grave la. donc sénégalais yi nañu dalal seen xel bu baax a baax. waaw Sadio Mané incha allahu rabbi dafay dem fële na la ca Qatar jouer coupe du monde bi waaw. buñ fa jógee ñu ñëw ci liste bi nga xam ne moom la Aliou Cissé war a joxe liste joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem fële na la ca Qatar waaw liste boobu noonu ci vendredi bi la koy joxe incha allahu rabbi moom Aliou Cissé. waaw liste bi ba xam ndax dana am changement par rapport ak match yi ni ñu jógee incha allahu rabbi loolu noonu yëpp danañ ko xam ci vendredi bi waaw mais benn point rek kii nga xam ne mooy Saliou Ciss nekk meilleur latéral ci coupe du monde bii ni ñu jógee coupe d'Afrique bii ni ñu jógee du moins moom Saliou Ciss ba léegi nii amagul club mu nekk loo xam ne jaaxal nañu bëree parce que yow nan ngay nekkee meilleur latéral ci coupe d'Afrique nga pare munoo fexe ba am club waaw. am na ñoo xam ne ñu ngi wax pour Aliou Cissé oo ko am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw ne waruñ ko oo parce que amul club moom Saliou Ciss waaw li ci mënti am daal incha allahu rabbi dana leer ci vendredi bi.